dugg si suñuy gafa revenu général baa ngoog toll ci 380,03 milliards suñuy koppar critique yéene kaay ne rapport ITIE 2023 moo ko xamle te rapport boobee mu ngay dëggal kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon Vox Populi ne kon ak yokkute la laa wax ci koppar gu jóge ci secteur bu ni mel waaye moonte de secteur la boo xam ne ni fa ñu ko samp ñu dëkkandoox ñoom ci boppam gisuñu si seen bopp tey la ñu gën a torox Walf Quotidien di ko dëggal nee na splendeur et misère ngay am foofu si suñuy miin l'indépendant ni rapport ba daal fësal na kon ak koppar bu dugg suñu gafa les économies 346 milliards la toll dugal nañu ko ci budget état 518 ci entreprise ñoo déclaré seeni bénéficiaires effectifs rapport ITIE baa ngook ñu xamee ko noonu laa la wax li nu war a xamit moo di coowal këruk président ba assemblée nationale villa de fonction ba njaw mu nga wéy di sa desu xambin danu ko jaay wala danu ko tayle l'évidence yéene kaay ni benn ex conseiller bu Moustapha Niasse mu ngay andi ay leeral laa la wax yootul l'indépendant yéene kaay waa AFP ñu ngay weddi Abdou Mbow Amadou Ba bu Pastef ci Vox Populi nee na yéen a fa nekk di wax de yéen a fa nekk di wax waaye na leen leer ni l'état reprendra ses droits moomeelu nguuruk Sénégal dana dellu siwaat ci nguur gi nay leer lii war a leer kay moo di affaire West African Energy libération yéene kaay ne juge bu deuxième cabinet mu ngay doxal de mu ngay doxal waaye ndax fa muy jaar foofu la Samuel Sarr mii nga xam ne déglu nañu ko démb lii ko di ñeenik maa ngi sampaw laaj dama ne ani lan la leen Samuel Sarr def laa la wax ba nu bëgg koo sacrifier dama ne dañu ko bëgg a liquider lii rek laay laaj nag ndax affaire civile ñaari nit ñoo jotee ñu bëgg ko def affaire pénale lii rek nag moo ma yéem Direct News ne kon sa kaso boobee moom la Jóob Serigne Mountakha Mbacké yebal na fa délégation ngir nemmeeku ko ma des si mbirum yoon mbaa xam ngeen ne kon Ibrahima Faye mii njiital FERA ba woon tey ji dañu ko convoqué ca section de recherche tey ji laa la wax de point actu moo joxe boobu lépp information nee na Ibrahima Faye poulain Mansour Faye la tey ji ci fin d'année bi day wuy ji laa la wax l'observateur ne discours fin d'année bu président Bassirou Diomaye Faye tey ji moo di gulet ci moom dama ne affirmation lay doon wala faux pas l'observateur ne lu nekk mën na caa xew le point info nee na lii xew te mënoon ñàkk kay moo di Amadou Ba nekkoon fi limaani jëwriñ ji Abdoulaye Sylla njiital Ecotra ñaan ñi seen ak nekk assemblée nationale mënoon naa ñàkk ndax seen ak njariñ du foofee seen ak njariñ